bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Monsieur Diomaye Faye su bokkee pour lan kat yow sa kër ngeen tuddee ma ko loolu dina dee. ah Moustapha Dramé ngi nii Moustapha Dramé toogal voilà très bien Moustapha Dramé nuyu ma yaa fi ne président Diomaye Faye moo yóbbante ci yow nee na kontaan na ci sa taxawaay bu baax a baax dégg nga bul ma sama loxo bi Moustapha Dramé yow tamit nag xoolal li ngay def bàyyi ngi ci jàmm bu baax léegi mën ngaa dem Moustapha da ngaa dëgër bopp nag mën ngaa dem Moustapha Dramé ma ne Moustapha Dramé mën ngaa dellu sa néeg ba la nga tëddi nelaw laa la wax dellul acca dellul gaawal dellul bu rek lay def mu ñëmee lay seex diw mooy diw Diomaye mooy Sonko ku yàpp Diomaye fu mu nekkee Sonko kii di Joola kii di séeréer ki ngeen Adama Barrow bi mu faloo Gambie maître Darbo bi doon patron am mais faale wu ko après dafa am parti boppam am doole fu cax fa lay maître Ousseynou Darbo am na wala amul ci Gambie loolu sa waay Sonko xam nangul bàyyi booy bu dem parce que booy bi motul place bi feesu ko moom il faut mu jàpp ci te bu ci jàppee ëllëg ñu naa jàppoon ci kat kon booy xamal sa wala dañ ko séddoo gis nga fauteuil présidentiel kenn du ko séddoo pour la première fois ñu ngi seetaan la garaaw a garaaw président nekk ñaari nit fauteuil ba ku way toog président yi waxuñ les présidents un président la benn kun cot benn ñuy escroquer ni ñu naan Sonko Diomaye ñaari président ci benn élection pour kenn benn fauteuil mënul am kon bu leen ñu sonal xamu leen mënu leen gone ngeen jàngul leen amu leen xam-xam yore réew bàyyi leen ki mën a yore réew muy Amadou Ba le meilleur candidat actuellement ñu fal ko ndax réew mi jëm kanam Sénégal soxla nañ ku bëgg jàmm comme expérience ku xam état ku xam nu muy doxalee waaye xeex rek rey rek taar rek soxlawuñ loolu jàmm lañ bëgg ci réew mi. bu rek lay def. Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35% amul ça n'existe pas amul benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35% amul ça n'existe pas. bu rek lay def. mooy suñu candidat moom mooy toog moom mooy diriger moom mooy doxal ku mu neex nag wax lu la neex mais ñun ay nit ñu mature la nit ñuy xalaat lañ dem leen ngeen xool dëkk bi wala ngeen xool réseaux sociaux yëpp Amadou rek ngay dégg. Modou Mbaye man du ma am gàcce Modou Mbaye man du ma am gàcce way yaay soo xam chat ba wala kalo bu rek lay def. réew mi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ñaanal jàmm li may wax nii lu ma ñor la li may wax nii lu sori ci man la bi élection présidentielle yi commencé ak ngirum politique bi yëpp boobu ba léegi maa ngi toog di déglu di seetaan di xool gars yi li ma gis man te mën koo wax mooy gis naa kenn koo xam ne nii ci réew mi na ko sénégalais yi gën a bàyyiwaat xel ci lii ma leen di wax muy président Amadou Ba xam nga tax ma bàyyi ko xel Amadou Ba campagne am yëpp li ci ëpp solo mooy ci suñu njaboot ëllëg ñun jeunes yi lan lañu war a mën a am ci réew mi ëllëg li may wax nii man ànduma kenn mais li tax ma am choisir ci Amadou Ba man Fadam man li tax ma choisir ci Amadou Ba man maa ko xam te jël naa samay engagement ci moom ci liggéey ci lépp. bu rek lay def. Amadou Ba bu doon tey jii. saa dégguma li nga wax. dellu tey jii ci talaata gi. waaw saa jël na engagement de. saa jël na engagement. déggul ma la wax dama ne la bu élection yi bu doon tey la. bu doon tey la. mën na maa waat ne dañuy yëkkati loxo am. lii bu ma la ko laajoon dimanche danga ma naan bu doon tey la. waaw bu doon samedi la. bu doon samedi waaw. boo ma invité bu la neexee man mën na maa jox Sénégalais yëpp ñu mooy dégg ragaluma ci. waaw bu la neexee samedi ma ñëw toog fii. dimanche la élection yi. waaw man leen diw. mooy gañ la ko yàlla jox. mais fi ñu toll tey moom Amadou la. waaw moo dama suba ci àllarba ba fii may waxee yow moo jiitu. Amadou Ba moo jiitoogu man. bu rek lay def. Ousmane Sonko du bokk ci élection yi Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi ñii waruñu taxaw am sañ-sañ sax
taxaw naan réew mi lañ soxla dañoo yeb sénégalais yi. Ousmane Sonko mënul gérer boulangerie. buur rek lay def. te Abdou da nga bëgg a gis ma xaru ay avocat am ñu ne Abdou ndax da nga bëgg a gis ma xaru xam nga yàlla bëgg ko. te man nit ku baax laa xam naa ne xaru baaxut mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru. ah bon. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee. non maman li ngay wax di révélation. non sénégalais yi bëgguñu ma dee. bëgguñu ma dee bëgg nañ ma. su fekkee nag Bassirou mi torturé réew mi. Bassirou mi toroxal sénégalais ànd koo équipe am ñii ma la limal su fekkee dañu bëgg kooku dugg état Macky Sall laay waxal suñu bëggee gis sama xaraw bu ñu bëggee dégg Coura Macky dee na rey na boppam nañ dugal Bassirou Diomaye. buur rek lay def. biñ ciy wax maître defe naa dinañ jël disposition yëpp pour que huissier bi. bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko 29 milliards lañ laaj dem dañuy laaj ñu yokk ko benn dërëm du dugg ci sama njaboot benn dërëm du dugg ci ku ma wax ku yàlla wax ni que dama ko war a dimbali benn dërëm du ci dugg xaalis bi lépp lu ci ñëw dañ ko xaaj ñaari pàcc lii ca ndongo daara ya lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko. rek lay def. xam nga li ma téye kaamil la du yaa ngi koy gisal sa bopp maa ngi wax billahi wallahi tallahi jamono bii kenn gën a jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba te buñ demee élection premier tour lay jàll te képp ko am yóbbante buy dem palais jox ko Amadou Ba wax jii ma wax nag su fekkee suma bakkan képp laa ko teg yal na yàlla jël suma bakkan balaa ñetti fan. rek lay def. Diomaye buñ ko joxee milliard signature bi da koy juutal. yaay li ngay wax day juutal signature bi. soxna Aida li ngay wax xam nga ko. man maa la wax li bu wëree wi këngee ba ñu dum mooy ba jàkkaarloo. ba askan wi jàkkaarloo lii jot na de yaay. luy jot na. te ni ngeen fagaroo noonu. xam nga noonu la dégg nga ku bokk ci Diomaye nee na moom bu Diomaye gañewul nañ ko mayee mu sëy mais man maay bàjjanam te du ma ko mën a yóbbu mu sëy xam naa ay mardi yooyu laa koy mën a yóbbu bu dee gis naa sax ku koy takk. buur rek lay def. maa leen ko wax fii bind leen ngeen denc dimanche yàggatul altine ci topp ñëpp dañoo war a xëy liggéey insha allah rabbi ak lu coow li bari bari Amadou Ba day gagné élection yi gars yi maa leen ko wax. maa ngi tuubal ñëpp nag faruma ak moom nag waaye lu ma yàlla wax. buur rek lay def. waa tey nag bésu wax la dañuy wax après na dootuñu waxaat dañuy jëf parce que duñu am temps parce que mon futur président là. du am temps du ñu am temps daal moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey pale bi dama la fiy fekk Papulo incha allah dama lay fekk pale man Aby Ndour dama lay fekk pale bu soobee yàlla musuma def live donc musuma ko def ba ma dee Aby Ndour ba tey mbaa yëg nga ne commencé naa samay live Amadou itinéraire na mi laa leen di tegal en direct live and direct amatuma benn temps dama bëgg job ak Amadou damay job ak Amadou na Amadou am ndam rek man am naa ndam dama ànd ak sama. Voilà, c'est ça la sœur de. buur rek lay def. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.